dale nag jàmm daal mbokki Talla Keita ya amuñu ko. Talla Keita mooy ndaw la faatoo ca Rosso Sénégal te ay mbokkam joxoñ ca baaraama tuuma ñaari policier libération yéene kaay ne tey laa leen di wax na mbir ma demee. Alioune Thiam ak Sadibou Badji ñaari policier lan nee nan vieux Talla Keita da leen a saaga ñàkk leen war ma tax gaay ne dañ koy lijjantil seen bopp ci la ñu àndeek Abdou Ndong moom civil la otoom sax la gaañu yore woon ci noonu ñu dem jëli Talla ay 2 heures du matin ci nag lu tegewul ci benn yoon ndax yore wunu génn kayit gu koy màndargaal biñ ko xoqutalee ci yoon wi ba mu lottu ci lañ ko sànnee ca boori commissariat ba ndax booba ñaari takk der yeek ki nu àndal tiit nañu yéenekaay bi ne lañ ko def dëgg-dëgg nag ca biir oto ba ñoom rekk ñoo ko mën a waxal seen bopp waaye nag li leer te wóor moo di ne opération bi moom àggul ca commissariat ba lii moo waral ñaari policiers yi ak civil ba leen doon jàppale daanu nan ba jamono ji ñoo ngi ci loxoy takk der yi journal L'As ne ñoom ñett ñëpp kay yóbbu nañ leen kaso ministre de l'intérieur ci enquête yéenekaay yi démb ba mu demee Cambérène fa la xibaare ne muy fitna ba am ca Cambérène di ba am ca Rosso Sénégal lépp dinañ ko leeral ci lu dul am xàjj ak seen Ousmane Sonko mi ilimaani jëruñu itam tey ji dina dem ca Cambérène ngir yóbbu fa am njaalam si gil ndigaale nag foo ko dégg faatu am na fa waral ba nguur gi ne faatu gi am ci fitna yi moom faaw ñu leeral ko li leer ba mel ni midi moo di Ousmane Sonko Cour suprême dëggal na atte ba nu tegoon ci kawam digganteem ak Mame Mbaye Niang FDR di Front pour la défense de la démocratie et de la république di Les Échos ne gannaaw ba daan bi féete na boor Ousmane Sonko dafa war a tekki ndombal tànkam démissionné enquête yéene kaay ne Sonko moom waxul loolu ndax naka dani li mu bëgg moo di lépp luñ ko mas a toppe ci wàllum yoon ñu attewaat ko ndax jàpp ne atte yu njëkk ya jaarul yoon conférence des leaders yu FDR ci journal L'As mel ni ku naan ko bi nga seqoon ak Mame Mbaye Niang moom féete na boor ba Cour suprême dëggal ko kon nag démissionnel Barthélémy Dias jël na kàddu gi démb jiitul mouvement Sénégal bi ñu bokk ne sénégalais yi yaakaar ju tas dëgg lañu am ci nguur gi fi nekk Le Quotidien ne Barthélémy Dias ab live la def di leeral ne tële ak cuune gu nguur gi fi nekk amee moo tàbbal Sénégal ci gaal gu nu xamul fu muy teere ji lii waral Barthélémy Dias ne fala budd beneen alternance moom mënta ñàkk ci Sud du Quotidien ñu fekkaat ko fa moom Barthélémy Dias mu fay leeral ne réew mi picca lakkandoo féppay metti te ñi fi nekk amuñu ci pexe ci l'évidence yéenekaay mu naan fa nguur gi dañoo war ndaw ñi ci Walf Quotidien Barthélémy Dias ne nguur gi fi nekk seen problème bi ëpp nag moo di ne duñu wax dëgg askan wi amuñu vision waral it ba biti réew di am xel ñaar ci réew mi ci Les Échos Barthélémy Dias di naan ki mu duppee petit mec bi da koy waaj a fàtte waaye nag xar kanamu ko xarit la ko wanoon bi la yoon nag vrai adversaire politique lay jaamaar lool Barthélémy tey la gën a nekk maire bu Dakar jaay ko doole du tax muy teggi tànkam tànk ak tànk mbagg ak mbagg le premier ministre bëgg ci liggéey centre de traitement des grands brûlés yi Sénégal nag at mu jot dinañ fi wàññi lu ëpp 25 junni cas brûlure yoo xam ne milliers day garaaw 1400 bâtiments yu nekk ci réew mi seenu melokaan jéggi na dayoo réew mi quotidien rapport bu raglu la inspection générale des bâtiments ñoo ko fesal wax ne junni ak ñeenti téeméeri bâtiment yu nekk ci réewum Sénégal buñ ca waxut dinañ daanu te am na ci juróom-benn fukk ak ñaar yoo xam ne ñoo ngi ca diggante Touba ak Mbacké diggante Abdoul Mbaye ak Zeynab Sangaré nërta yomb l'évidence ne Zeynab dane Abdoul Mbaye dafa sàcc ay mbir ci livre bu mu waroon a fesal waaye nag bii mbir faaw mu leer li leer te wóor moo di tey la bésub tam xarit nekk bésub julli ñaan ak woor le soleil national ne nekk itam bésub cere jaween yeek gëyeen yi kon ku man sa morom